C'était le 26 septembre 2002. C'était le 26 septembre 2002. Gucci amul bokk am nga ci dëkkandoo. Li ko waral mooy bateau li Joola koñ borom ba daal ñoom ña ngay jaale. Li ko waral mooy bateau li Joola. C'était le 26
solo far coming back in 2003 Sanchi Kertu Kuru superstar flow bad boy they see the top Mangilay laaj lu tax nga dem bàyyi ma Mangilay laaj Mangilay laaj xale ba ngi nii di sey li ma bëggoon du fi am li mu bëggoon du fi am bëggee ma ko nii waaye moom yow la yàlla boot ni la ko bëggee moom kenn mënu ci mbëggeel du géeju leer ay leeri leer lu ñu yàgg dund ay weeri weer every day by day woo bi ma njëkk nopp daf ma ne solo far mbëggeel amul keneen ki ci topp ñëw ne ma jigéen du bëgg day miin xëy na daa xamul toucha ñëwaat dëgg laat boobu xalaat ne mes ne men maa ngi lay laaj tax nga dem bàyyi ma maa ngi lay laaj maa ngi lay laaj na wàcci mu miin boy gisul dafay wéet xale ba ngi nii di sey ma bëggoon du fi am lii ne sa bët gi doon loo mën a miis wax dëgg yàlla lii dafa tiis te boo deful ndànk tarxiis ñam bi tege nee ngay xiif bugguloo ci len yàbbee la ko gënal sax xañ la sa bànneexu bakkan nga nekk ci naqar di jëfe xadar waaye du ma ne ndokk ndax su ma doon mbokk bokk ani yow ani man nii lañ ko gisee woon teewul bés bu ne ñu naan ma ana nga nii la waroon demee ñu ne du fi amee maa ngi lay laaj tax nga dem bàyyi ma maa ngi lay laaj tax nga dem bàyyi ma maa ngi lay laaj yes jege di indi mineel sori di yëg weetaay ba tey su ma xoolee gis samay dream samay xalaat ci waar may xoolaat xalaat ni nga mel lay waxaat sex ladies mi net toucha man solo far bi nga demee ba tey benn wóolaa ñemetu la jox sama xol mu ci basket rap dekkal naa taaru rap yàkkal naa ñu bëgg rap naa ba niroog rap maay superstar 2003 I'm not solo far ci kaw benn style bu free